mbokk yi ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp ñu leen jaajëfal ñëpp ñu doon suivre mbokk yi doon tapote lii ci yoonu yàlla la lii liggéeyal yàlla la kon jàpp leen tapote bi sax da ngeen ci am tiyaaba parce que du ay laay fu cambar du ay laay fi ñàkk fayda du ay laay fu wax lu bon laay fu daawa la laay fu yee nit ñi la laay fu woon nit ñi ci alxuraan ak sunna la laay fu dajji ay caaxaar la comme jàpp leen lépp loolu fi tapote rek di ngeen ci am ay yiw incha allah comme ñu jox leen rendez-vous vendredi bii di ñëw Bouloughoul Maram samedi bii di ñëw ñu àggali muy troisième et dernière partie ci côté Niassène yi buñ fa jógee ñu delluwaat ci mbirti yi delluwaat ci xaatimatu munaajaat yi waaw kii ko incha allah. delluwaat si waa Yoff incha allah ak seen pas-pas bi ñu woote. barakallahu fiikum yàlla sàmm leen ngeen ñaanal cheikh bi bu baax yàlla suñu borom subhanahu wa taala fay ko mbokk yi yéen ñi fi nekkoon ñëpp di tapoter di partager live bi yàlla na leen yàlla fay bindal leen li nga xam ne si ni tey moom ngeen nekkoon di def liggéey bi bindal leen ko si seen misaanul xasanaat di leen ñaanal bu baax yàlla ñu yàlla may li nga xam ne si mooy tawxiid wéetal ko may ñu dégg alxuraan ak sunna te ñu topp ko te musal ñu ci li nga xam ne si ni tey mooy tarixa yi ak ñi nga xam ne si ni tey ñoo fi nekke fi lu dul pour ñu topp seeni turu maam ak seeni yëfi maam ak affaire yooyu noonu yàlla ñu yàlla musal ci ñoom te ngeen ñaanal cheikh bi bu baax temps bi muy passé fi ak ñun yombul ak soxna maa Xadi ak bépp mbokk boo xam ne si tey yéegoon nga fi tey yàlla na yàlla sàmm ñu barakallahu fiikum incha allah xayaakumullah sàmm leen barakallahu fiikum di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi